El Malick Ndiaye moytu leen puso bi réer ci seen loxo. Alors en parlant donc du monde de la sous-région dama bëgg ñu taxaw tuuti wax ci géopolitique gis nañ la xew fële ca Venezuela ka fa nekkoon le président de la République Nicolas Maduro ñu fekk foofu am ay accusations yoo xamante ne nguuru Amérique def na ko ci moom accusé leen de narcotrafiquant jàpp ko capturé ko yóbbu ko fa nga xamante ne moom mooy États-Unis fas yéene ko jugé mu jur un flot de réactions un peu partout dans le monde alors ban regard nga am par rapport ak cette question géopolitique bi nga xamante ne daanaka ñu ngi koy waxtaanee fépp un président d'un pays souverain ñu jàpp ko capturé ko am ay accusations ñu def ci moom daal di ko yóbbu fa nga xamante ne moom mooy États-Unis. mais Trump li mu def c'est un crime d'agression. mais c'est un crime d'agression. li mu def c'est une violation de la constitution américaine. gis naa Jeffrey Sachs. mu ne en ce moment aux États-Unis ñu ngi nekk dans une situation post-constitutionnelle. dara mayu ko mu am sañ-sañ dem ci dëkku jàmbur jël président bi. jàpp ko ne da koy juger. Trump dafa foog ne tey. moom mooy empereuru àdduna bi. États-Unis dañu am ay problèmes yu rëy. dañu am ay problèmes yu rëy xam nga tey y a un déclassement de l'Occident. États-Unis dañuy xeex ak Chine. Chine xeex ak ñoom xeex bu am intelligence. léegi y a ce qu'on appelle la dédollarisation. c'est-à-dire que pétrole bi. ak pétrodollar yi nga xam ne moom lañ ko doon jëndee. su ko defee rien que ñoom seen dollar ñu koy di koy jël di ko imprimer rek. presque il domine le monde. Chine commencé ak Arabie Saoudite surtout. ñu ne ñoom pétrodollar bi ci di commencé jaay seen dollar en yuan di ko jaay. ci yeneen devise voilà yeneen devise. Venezuela loolu la doon def même le code SWIFT. bi nga xam ne moom lañ doon utiliser. donc il y a une espèce de sud global qui était en train de se mettre en place. te loolu nag dafay wàññi doole Amérique. voilà léegi loolu moo tax ñoom seen hégémonie. c'est ébranlé sur le plan international par la Chine. léegi nag ñuy def comme le Far West. seen yoon nekkul ci dafa ne sax ONU suñu ak li ñuy wax ONU suñu yoon newu ci. loolu la Marco Rubio wax. d'ailleurs mais c'est extrêmement grave. le conseil de sécurité de l'ONU war nañoo réunir woon ki tey jéem a. càmbar Venezuela moo leen woote tey pour ñu réunir. tey waaye lii nga xam ne moom la lay def. tey Venezuela du ci la jiitu. mais def na ko Nigéria. lan moo ko may moom mu ne day jàppale chrétiens yi ñiy rey foofu bombardé na Nigéria mais nag Nigéria seen autorités yi naka laa ko waxati sax xam nañ rapport de force nekkul ci ñoom ñu pragmatique daal di collaborer mais Nigéria du chrétiens yi ñoo ko intéressé de pétrole bi la kooku moom mooy li nga xam ne du ko wax toujours leneen lay wax su ko waxee day def te jeexul léegi Groenland Danois yi ñoo ko moom nee na dana attaquer Groenland léegi nee na dina attaquer Colombie léegi nee na dina attaquer Cuba mais bu paree ci Amérique latine bu fekkee ni kenn waxul africains yi waxuñu mais man je veux que ça quand même mon président défendre le principe de la souveraineté. Quand même il y a quelques pays en Afrique ku ci mel ni le Ghana le Ghana wax na le Mali la Namibie le Mali waxul l'Afrique du Sud l'Afrique du Sud wax na mais le Sénégal suñu pays Afrique de l'Est waxuñ CEDEAO ils ont été diplomatiques l'Union africaine ils ont été diplomatiques mais il y a pas que ça. Est-ce que le Sénégal doit s'exprimer gis nga tey concrètement chef d'État yëpp parce que bu fekkee ne aujourd'hui problème de souveraineté su yow fu alal nekk te dafa importer sa sécurité nationale nga jël sa ay gànnaay dem jël ko mais Afrique moom lañ fi mus a def mais loolu mënuñu ko nangu man je pense que chef d'État africain yëpp a war a exprimer wu de façon ferme société civile exprimer wu de façon ferme intellectuels yi exprimer wu de façon ferme jeunes yi parce que ñoom seen li ñuy wax seen naka la ko wax seen opinion dañ koy déglu
seen sénateurs yi dañ koy déglu, ça compte. L'opinion mondiale compte. Il faut qu'il y ait une opinion mondiale extrêmement forte pour refuser qu'il y ait un empereur boo xam ne dafay créer un système du Far West dans le monde. nga xam nga jël le droit international def ko fële. génne sa ay fetal comme du temps de comment du Far West. foofu alal nee nga dem jëli ko yow ndax parce que am nga doole am nga kii loolu mënuñ ko nangu. non comprendre le silence parce que monde guerre lay indi fii. parce que léegi ñi ngi aussi tëkku ay Iran tëkku ay Hezbollah mais. fu àdduna bi jëm quand même. te Chine moo am doole mun a wax mais Chine lu ko intéressé aussi mooy Taïwan. comme bon Russie jël na kii nu mu tuddati sax le pays européen la. Russie teg na loxoom. ci Ukraine. Voilà. États-Unis teg loxoom Venezuela. kële teg loxoom Taïwan. loolu nag système boobu muy indi. mooy un désordre mondial total. ba pare créer chaos créer aussi loo xam ne mooy incertitude sur l'avenir des pays. te tey pays yi nga xam ne ñoo gën a vulnérable. mooy les pays africains. pays yi nga xam ne aussi ñoom ñoo am les ressources les plus stratégiques dans le monde c'est les pays africains. Donc les pays africains ak l'opinion africaine dafa war a réagir par rapport à ce qui est en train de se passer. parce que xamuñu bu fekkee ne pare nañu ci kii te africains yi sax commencé nañu ciblé dal nañ ci Nigéria. Nigéria demul ci kaw parce que ñoom xam nañ ni ils sont faibles ñi ñoo leen ëpp doole. ñu daal di ni waaw waxtaan nañoo ak ñoom kii nañoo ak ñoom mais en réalité pétrole bi moo leen intéressé. mais est-ce que Alioune Tine Sénégal aussi nekkul ci posture Nigéria bi nga jàpp ne le président dafa war a wax. du Sénégal ñu nekk un pays pétrolier. déglu ma la benn affaire. gis nga du Sénégal rek Sénégal war na wax ñeneen ñi war nañ wax gis nga Ghana ni mu wax. gis nga déclaration président ghanéen bi. mais ñun bu fekkee ne dañuy wax souveraineté. mais waruñoo noppi. ak nu ñu ko mënta waxee même si c'est diplomatique. au moins. bu fekkee ne y a quand même le monde bouge. le Sénégal dafa war a bouger avec le monde. Et le Sénégal a toujours bougé avec le monde. donc ñun on attend à ce que notre président réagisse. même su fekkee ni sax dafay am une réaction boo xam ne c'est mesuré nañ respecter le droit international mais kooku c'est une bonne réaction. loolu mën na ko wax. mun na ko wax parce que bu fekkee ne yow ba amee doole mun nga dal ci kii jël alalam. mais kooku ay prédation la kooku vol la kooku crime la c'est un crime d'agression. te crime d'agression nag da nga koy dénoncer. waaw bu fekkee ne dañuy naan ñoom boo duñ la may visa mais buñ la may visa. mais Amérique rek newu fi. alors noo comprendre la réaction du président français Emmanuel Macron mu mel ni day applaudir li nga xamante ne États-Unis def na ko vis-à-vis du Venezuela. ma ne. mu jàpp ne Nicolas Maduro c'est un dictateur. Macron yëfu ragal la def comme Trump da ko naan yow sama xarit nga. muy jéem a rafetal di kii. affaire amitié la xëcc daal. mais De Gaulle nelawul. pourtant il essaie de justifier ce qu'il dit jàpp na Nicolas Maduro c'est un dictateur que De Gaulle dans sa tombe. dafa retourné wu bu mu déggee li Macron wax. De Villepin moo wax dëgg mais Macron li mu wax dëgg waxu ragal la. il n'est pas de aussi dictateur tey Europe dañu nekk dans le déclassement. Union européenne. américains yi dañ leen tëkku. carrément. ni leen Union européenne suñu ay ennemis lañ. alliance bi nga xam ne amoon nañ ko sur le plan de la sécurité dañ ko dog. te ni ma gisee ñoom ñu naan tey. juge yi nga xam ne ñoo jugé kii di Marine Le Pen. dañ leen di punir. di soutenir l'extrême droite mais gis nga li Hitler doon def dans les années 30. mais loolu la kii di def loolu la Trump di def. li indi la deuxième guerre mondiale. te ñoom Musk ñi nga xam ne c'est des naka laa ko tuddee c'est des plateformes yoo xam ne dañ am puissance. ñoo koy jàppale. te Musk fu mu jógee Elon Musk. Afrique du Sud. li mu wax le suprémacisme blanc la ñuy wax. problème immigration yi léegi dégg nga li ciy wax li Marco Rubio wax. ni léegi dañuy seet ay problème de droits de l'homme immigrants yi nga xam ne moom la ñuy def foo mës a déggee loolu. mais c'est-à-dire que monde bi ni muy doxee bu fekkee ne nit ñi dañu noppi
ci li nga xam ne américains yi moom la ñuy def. te en réalité c'est presque une guerre des races la ñuy woote. te il faut appeler les choses par leur nom hein. C'est une guerre des races. waxuma ko par problème de racisme mais ni ñu koy waxee ak ni ñu wax affaire migration yi. ak ni ñuy defee la promotion vraiment du suprémacisme blanc. mais il faut que yeneen civilisation yi yeneen culture yi wax ni ñoom tamit dañ am droit exister. dañ am droit souveraineté. parce que loolu ñun ñëpp ñoo ko war a wax. c'est-à-dire que suñu état yi dañ ko war a wax suñu société civile dañ ko war a wax suñu jeunesse bi dañ ko war a wax envahir lii nga xam ni mooy réseaux sociaux yi ils en prennent compte. waaw ils en prennent compte. mais suñu jékki-jékkee rek jékki-jékki on se met sous la table. du régler dara. toog noppi. waaw am naa la ñu desee ci temps bëriwul Alioune Tine on aborde le dernier point muy coow mi nga xamante ne daanaka ñu ngi koy dégg fan yi muy le recrutement de 59 enseignants chercheurs fële ca Guinée ñu bëri jàpp ne nag c'est une fuite des cerveaux su fekkee mën nañ ko qualifier noonu ba tax nag le ministère de l'enseignement supérieur daal di génne ab communiqué menacé que képp koo xamante ne quand même bokk nga ci loo yooyu les 59 enseignants chercheurs bu ñu la identifier il faut que nga choisir. soit nga opter pour nekk un enseignant chercheur en tout cas pour le Sénégal ou pour la Guinée alors bon commentaire par rapport à ça. D'accord ma si loolu d'abord c'est un hommage qu'ils rendent aux personnes ressources du Sénégal. Je pense qu'à l'université du Sénégal que les Guinéens reconnaissent je pense que c'est une très bonne chose moi je pense que tey universitaire bu jógee université de Dakar wala Gaston Berger ñu woo ko muy jàngale en France dafa am man damay gis dafa am. lu yàgg la sax. waaw mën nañ ko demander mu jàngale ji en Chine. man gis naa ay prof yoo xam ne dañuy dem Chine jàngale ji sénégalais. mën nañ ko woo mu dem jàngale ji feneen ak feneen. loolu lu mus a am la man nii jàngale naa Mali bi ma nekkee université. mais nañ ko inscrire dans un cadre boo xam ne c'est un cadre naka laa ko tuddee sax de coopération interuniversitaire. bu boobaa ministre bi sax du ci dugg. université yi ne ak en Guinée ak université yi ne Sénégal nañ waxtaan. ñu trouver une solution. parce que aussi la vocation d'un prof d'université c'est d'enseigner dans toutes les universités hein. Voilà de temps en temps mais loolu dañ koy organiser rek mais buñ ko hyper dramatiser. commencé naan leen jël leen fii c'est pas ça la solution na état Sénégal waxtaan ak état guinéen na université sénégalaise waxtaan ak université guinéenne ñu trouver des moyens nous sommes des Africains dañu war a am une solidarité entre nous am ay échanges interuniversitaires entre nous man jàngal dans ce cadre là c'était dans le cadre des universités francophones même damay dem États-Unis sax benn ñu xam ne maa ngi fii ñu ne ma kaay ma dem jàngale def naa ko France def naa ko feneen. Donc moi je pense que il faut que ñu sama ministre bi sax Daouda sax ku baax la sama waa ju baax la respectueux parmi les rares ministres nga xam ne boo ko ne cuut sax mu woo la et c'est un grand universitaire je pense que na def preuve de compréhension ñu xool le recteur aussi Aliou Kandji moom sama neveu la sax ku baax la papaam sama xarit bu baax la sama voisin moom kay war nga cee mën a wax jéem a jóg jéem a moo tax may wax nii donc nañu trouver une solution qui permette effectivement aux enseignants de l'université de pouvoir aller enseigner en Guinée. Et peut-être bu fekkee ne am nañ ay enseignants guinéens aussi ñu ñëw. mais on a eu beaucoup de profs guinéens yoo xam ne ils étaient au Sénégal à Dakar. Après dañu dem occuper de très hautes fonctions comme ay président de la Cour suprême ak yu mel noonu en Guinée. am na fi si donc moi je pense que coopération la ñu war a trouver. Quel par exemple cadre de coopération nga xam ne sénégalais yi mën nañ dem ñëw Guinée mais que enseignants yi mën a gagner bu baax mais loolu lu baax la day est-ce que coow lii lié wuñ ko ak la conjoncture économique actuelle ba tax ñu bëri jàpp ne peut-être loolu la enseignants yi di daw di dem di def lu ñuy wax xarmat entre guillemets si xarmat la mais il faut xarmat c'est très péjoratif c'est très péjoratif surtout pour les enseignants de l'université enseignants de l'université vocation université univers lañ def vocation mooy en réalité su fekkee ne am na les qualifications exceptionnelles wala ay qualifications yoo xam ne c'est bien ñun ñi soxla nañ ko mais dañuy xool nan la ñuy organiser woo rek moom mu ñu dem foofu jàngale fii bu fekkee ne ñu seet nan la ñuy organiser seen temps nan la ñuy organiser seen emploi du temps je pense que dans le cadre de la coopération interuniversitaire mun nañ ko régler war naa mën a ne merci beaucoup Walentine temps bi jeex na ñu bàyyi la nga placer le dernier mot. Voilà le dernier mot mooy vraiment damay wax surtout nos jeunes là
ñoom Diomaye Sonko El Malick yaakaar bu rëy lañ am ñu génn ay mots yoo xam ne c'est des concepts yoo xam ne tey ñoom ñoo ko gën a populariser muy le concept de système ñoo ko populariser le concept de projet ñoo ko populariser ku nekk Sénégal tey di ngay wax projet bi xam lu lan tey ñoom nañu juboo seen biir parce que loolu mu baax pour réew mi loolu moo baax pour seen parti nañu juboo seen biir seen contradiction yi ñu seet nan lañ koy régler bañ ko di étaler parce que étaler ni ñuy étaler seen contradiction yi du preuve de maturité waaw mën nañ ko comprendre parce que 12 ans lañ am gis naa ni ñu ngi koy célébrer donc 12 ans yi dafa war a ne période boo xam ne nan la ñuy defaree seen unité defaraat seen truc xoolaat renforcer seen capacité surtout de la culture d'État parce que là aussi c'est manifestement une faiblesse de culture d'État qui se manifeste au grand jour. Tout à fait. Donc vraiment nañu góorgóorlu ñit ñi amoon yaakaar nañ def attention seen yaakaar bañ a tas te puso bi ñoo ko yor waaw puso bi mu réer seen ndox. Merci beaucoup Walentine di la sant di la gërëm bu baax surtout ci preuve de disponibilité bi ngay def à chaque fois bu ñu la soxlaa pour mën a jàkkaarloog yow c'est toujours un plaisir ñu koy waxaat pour internautes yi mën ko comprendre noonu di sant également di gërëm tous les internautes qui nous suivent à travers donc la chaîne d'information leader Sénégal 7TV di sant également di gërëm tuuti qui gère la régie à elle seule mbokk yi nag ñu leen di jox dig daje ci beneen entretien spécial fii ci Sénégal 7 yaa ngeen jëf.